واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلم. الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفروض وسنن شكرت لأنه خساخني لوطن به نفى ما خني وقالني إلي بالتحلي من بعد ما حسب بالتخلي وجرني إلى الهلوم والفوز والحمل بالمعلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى للمدينة بأمر ربي فصان دينا وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وموالاه. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñuy topp ci mboolem jumtukaay yi yëgle yi aju ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel. man maay Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy jiite daaray alquran ji ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel. li watanin bi nafa ma xani waxaadani lay bi taxalli. waaw sosu daara ji dafay aju ci sosu complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne mën nañoo wax ne projet la boo xam ne bu sëriñ bi bëggaloon boppam la ba doxoon ci ay jéego ngir taxawal ko. yàlla dogal jotuta sottee ci moom waaye mboolem ñi ko fi wuutu kenn ku nekk ba mu ñëwee dox na ci ab jéego ngir jëmmal bëgg-bëgg boobu nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon. bi mu agsee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha nag ci la yàlla dogale mu melal ko nii mu ko melal. bi mu koy taxawal nag dafa jublu woon rek tabax ak maas defar benn génération boo xam ne bu ëllëgee ñoom ñooy taawul liggéeyub sëriñ bi ba du laal suuf. loolu nag ñu def ko ci ay xaaj yu bari mu tàmbalee nag ci xaaj bi nga xam ne mooy daaray alquran ji teg ci majalis bi teg ci université bi. kon ak sosoom moom day dugg ci biir sosu complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne di ko tax a jóg mooy defar ak ab génération boo xam ne bu ëllëgee ñooy taawu liggéeyub sëriñ bi mu doon ci benn xaaj nag xaaj bu ci am solo bu ci am taxawaay loolu itam. ñëpp fi jànge maanaam ci góor ak jigéen waaye yu tàmbalee ci juróom-benni at ba fukki at moom la nii ñoo fi jànge ba mën nañoo doon ay góor mën nañoo doon ay jigéen itam nag. waynani ya baru ya karimu daain waan sukrika la arimu. njàng mi moom ni ñu baaxoo jànge alquran ci réew mi noonu rek lay demee. xam nga fii ci Sénégal dañoo am ndono lu mag ci alquran. Touba ak Serigne Touba ak yoonu murid nag gën cee ràññikooti ci ndono loolu mooy daan jàng alquran di ko mokkal gu wér ba di ko mën a bind te duñ ko xool. loolu nag doon loo xam ne dañ ko fee war a téye ndax xam nañ ne suñ borom moo wax ci alquranu karim ne moo wàcc téere bi te moo koy wattul boppam. inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. borom xam-xam yëpp dëppoo ci ne wattu gi mooy da koy wutal ay barab ak i jëmm ay barab yoo xam ne dañ ko fay jàngi saa su ne du ko fottu ak ay jëmm yoo xam ne saa su nekk ñoom alquran day nekk ñoom nga xam ne fu ñu dem buñ soxlaa bind alquran ñoom dañ ko mën a bind te duñ ko xool. loolu sëriñ bi daf cee dox waaru yaatoo yaatu ci di ci déeyaaleeg boromam di ko ñaan boole ko ci ñooñu nga xam ne ñooy wattu téere bi. mën na ma ca jàpp waxfad bi dikra wa kathir ajri fi lxaali wal aati bi xaqi lxijri nga xam ne day ñaan boromam mu def ko muy wattu téere bi ci moom. gis nañ ne ñaan gi suñ borom nangu na ko am na fu mu bind ne xafida rabbi dikrahu bii sama borom wattu na téereem bi ci man. loolu nag li koy firndeel mooy ay barab
yoo xam ne barab bi sëriñ bi lay doon ak i jëmm yoo xam ne njabootu sëriñ bi lay doon ñoo xam ne alquran day nekk ci ñoom barab ba itam ñu fay jàng alquran di ko fa wattu loolu mooy ndono li nga xam ne moom la yoonu murid fekk baax te sëriñ bi bëgg ñu sàmm ko ba mu des fi saa su nekk di fi nekk te nag dëppale ko ak jamono ndax li tax ñu koy defee nii nga xam ne noonu la ko mag ñi daan defee mooy option maanaam bëgg-bëgg biñ ci am mu ta mooy di ko jàng ba mokkal ko ba mën koo bind te duñ ko xool loolu dafa bokkut ak koo xam ne dafa yor école masalan am programme alquran nga xam ne moom day jàng alquran waaye jublu gi du mokkal geeg bind gi bokkul ak it koo xam ne daa yor daaray alquran boole ci ab école masalan nga xam ne dafa yor daaray alquran yoraale beneen programme bu mu koy jàngale kooka mën naa am dana mokkal alquran waaye jublu gi du ber alquran fii nag moom dañuy ber alquran bi beral ko daaray boppam joo xam ne alquran képp lañ fiy jàng te li ci jublu fañ ci bëgg a àgg mooy noonu mooy mokkal ko bindu ko def ko na ko mag ña daan def loolu nag ngir ñu mën koo téye faaw dañ koy doxale na ko mag ña daan doxale ba noppi nag jéem koo méngale ak jamono loolu la sëriñ bi santaane ci barab bi moo tax ci loolu la ñuy dox saa su ne nañ ko daan defee nag soppiku wut mooy dañuy jàng waxtu yee mag ña daan jàng maanaam dañuy jàng suba ngoon marax njël nga xam ne bis bu sekk danañ jàng lu mat 10 heures de temps fukki waxtu yoo xam ne dañ koo séddale nag ci ñeenti jamono yooyu maanaam yor bi danañ jàng booru 15 heures jëm kaw danañ jàng buñ jullee timis ba pare danañ jàng bu njël jotee ay 5 heures du matin danañ jàng nga xam ne noonu la ko mag ñi daan def noonu lañ ko defee loolu itam dafa am leneen lu ci nekk ginnaaw ni muy gaawale njàng mi ak ni mu koy dëgërale waaye xam nga yoonu murit yoonu tasawuf la te tasawuf daf caa bokk tàggat nit ki ci yar bakkanam ak teel a jóg ak di dundal guddi njël gi ñuy jàng loolu daf ci am wàll maanaam jëmmi njàng mi rek ci la waaye nag ngir tàggataale itam gone gi ci muy tàmm teel a jóg ak dundal ak guddi loolu dafa moo tax ñu saxal jàng njël mi ak njàngum marax mi kon dañ koy def na ko naan mag ña daan defee ci di jàng njël ak di jàng marax nañ ko daan defee itam ci di beqi mooy di ko bind ci àlluwa ba mu àgg ñu bind ab kaamil moo xam ne mooy firndeel ne nag kii moom mokkal gi wér na mokkal na ko ci tari mokkal na ko ci bind noona it ba tey noonu lañ continuer di ko defee bu ko defee nag li ci des nag mooy jéem ko dëppaleeg jamono mooy lépp loo xam ne jamono laaj na ko tey te amutoon ca daara yu njëkkee yu jéem ko ci amal lépp loo xam ne itam jamono laajatu ko te daara yu njëkk yi daan ko def ñu fexe ba génne ko ci yooyu bokk na ca programme maanaam fexe nañ ba teg programme boo xam ne dañoo jël kaamilu alquran bi séddale ko ci ay bind ay leçon yu bees nga xam ne xale bi fi mu dale ba fi muy wàcce bis bu set li mu war a jàng def nañ ko ne fii lay tàmbalee ci aaya sàngam lay yem loolu def nañ ko am nekk benn document boo xam ne ci la ñuy sukkandiku njàng mi beneen ba ca tege itam mooy danañuy xayma njàng mi maanaam daaray alquran bu njëkk daawuñ def ay taqyim di xayma njàng mi ba xam ne nu muy demee bii dañ koy def saa buñ doxalee ñeenti weer wala juróom danañ def xayma ci mboolem liñ jàng mën naa am waa idaara bi defal ko seen bopp mën naa am ñu wooy ay nit ci biti ñu ñëw defal leen ko waaye danañ xayma njàng mi ci anam goo xam ne danañ seet mboolem li njàng mi làmb ndax mi ngi mokk ndax njàng mi ngi rafet mi ngi jaar yoon ndax li ñu war a àndal ci taw tajwiid ak yu mel noonu mi ngi ànd ak moom yooyu yëpp danañ ko ci seet bokk na ci li nga xam ne jamono maanaam war nañ ko ci indi te daawut am ci njàng yu njëkk ya mooy fexe bi li ñuy wax riwaayatu warsh bi nga xam ne ci la ñuy jànge xam nga fii moom suñ bii daa joxe ndigal ñu jàng ci benn riwaaya rek muy riwaayatu warsh te bu njëkk nag da nga daan gis ku jàng riwaayatu warsh ba noppi bu fi jógee faaw day dem jéem a koo defariwaat ngir day bari yu ci sikk loolu itam fexe nañ ba moytu ko ci nga xam ne ñi ñuy tànn di leen jàngaleloo dañu doon ñoo xam ne natt nañ leen ba xam ne mën nañ riwaaya bi man gu wér li mu war a àndal ci ak ci lu koy rafetal muy tajwiid ak maxaarijul xuruuf itam mën nañ ko loolu itam fexe nañ ba doxal ko ci biir daara ji bokk na ci itam masalan di sonn ci mbirum téere yi xam nga am na fii defukaayu téere boo xam ne ay téere rek moo fa ne ñu wut ku fa nekk koo xam ne mooy defar téere yi maanaam kaamil bi lay jël def ko ay dollu ndax xam nga gone li muy gaawee ci yàq téere rawatina bu dee téere yi nga xam ne kii di dafa nooy diir bu gàtt mën nañ ca yàq téere yu bare bari moo tax ñu xalaat ne te téere nag xam nga mooy njàng mi ndax gone gi bu bëggee jàng te yorul téere njàng ma du sotti moo tax ñu xalaat ne mat naa def yitte moo tax ñu am koo xam ne moom liggéeyam mooy jël kaamil bi di ko def ay dollu yoo xam ne xale bi mën na cee jàng daanaka ba weesu ko te du yàqu bu keneen ñëwee ñu jox ko mu jàng ci
masalan dolli yi bii ci la comme nii lañ koy def nga xam ne dañ koy def ab dollu comme ni ñuy def xasida yi nga xam ne lii nii te kaamilu lañ jël def ko ay xaaj yi nga xam ne xale bi mën na koo yor jàng ci ba jàll bu keneen ñëwee ñu jox ko mu jàng te du jàll loolu itam dañ daan gis ne bu njëkk daara yi dañ daan am jafe-jafe xale bi day am jafe-jafe ci téere bu mu jàngee te loolu da koy yóbbi ak ñàkk sawar ci njàng mi loolu moo tax ñu xalaat ne di defar téere yi di ko jox gone ñu di ci kii itam lu ci baax la kon yooyu yëpp daal dafa doon yoo xam ne da wut am ci daara yi te léegi ñu fexe nag ba di ko dugal ci daara ji yi nga xam ne nag moom daana am ci daara yi te waratu cee am daanaka mën naa ko tënk ci baatub mettitu daara maanaam tuumuranke gi nga xam ne moo nekkoon ci daara loolu itam sëñ bi moom jëlee ko fi maanaam fexe ba daara ji moom dara ci ak tuumuranke néew fii du tuumuranke goo xam ne économiquement maanaam wàllu am moo koy waral te loolu daan na am ci lu bari ci daara yi bari na tuumuranke gu fay am yoo xam ne ñàkk jekku suñ daara bi moo koy indi waaye tuumuranke itam ci masalan jàngalekat bu soxor boo xam ne day teg dong yi ay mettit yu metti loolu itam dañ ko fee tere gu leer nañ waaye moo ab dong di noggatu mboroom dongaam yooyu yëpp dañoo fexe ba toppal ko ci te yooyu rek moo daan ba indi daanaka jafe-jafe yi ci daara yi yooyu yëpp nag fex nañ ba moytu ko ci daara ji waaw kon daal li doonoon kii bi mooy sàmm ndoona li nga xam ne moom la yoonu murid am ci alquran waaye sàmm ko ñu téye ko nam meloon dara bañ caa rëcc waaye nag ñu fexe bi méngale ko jamono ba loo xam ne la waratut am ci daara ñu dindi ko ci loo xam ne te war na cee am te amagu ci woon ñu fexe ba dugal ko ci waltakfini dahra asa saytaani wa isbil baaxina fil awtaani. waaw loolu bokk na ci liy waral liy firndeel ne ak tumuranke amu fi ndax ñi fiy jànge am na ñoo xam ne moom jàngaleel rek la ñuy liggéeyee ñoom bu ñu jàngalee ba noppi rek noppi nañ ci gone gi am na fi beneen équipe yoo xam ne seen liggéey mooy bu gone gi jàngut ñoom ñooy nekk ak ñoom di leen toppatoo muy ay mag yoo xam ne ñoom la ñu yooyee al murabbun wal murabbiyaat bu dee ci góor ñi bu dee ci jigéen ñi nga xam ne seen liggéey mooy di toppatoo gone yi rek di leen toppatoo ci anam yëpp nag di leen taxaw bu ñu waree sangu ñu dem sangu bu ñu waree dem ca fa ñuy xéwloo ñu yóbbu leen bu ñu fa jógee bu ñu toogee fii ci ëtt bi dafa sax dañuy toog ci seen wet di leen bàyyi xel ngir benn leneen lu bokkut ak famille bañ cee rax waaw kon wàllu toppatoo gi itam noonu la demee dafa am ab équipe boo xam ne ay mag lañ yoo xam ne ñooy nekk gone yi di leen toppatoo saa buñ jàngut ñi leen di toggalit noonu équipe la boo xam ne ca waañ wa lañ féete ñi leen di fóotal seen yére itam noonu équipe la boo xam ne ña nga ca fa ñuy fóote si waxtu nekk bis bu set fóot rek mooy seen liggéey kon loolu mooy firdeel maanaam dindi gi nga xam ne sëñ bi dindi na ko ak tumuranke ci daara ji وليكن ربا وليا ونسير ولجميع المسلمين يا بصير. xam nga bi ni ubbi sëriñ bi moom dafa joxe woon digal bind ab bataaxal jox ko mboolem magi yoonu murid wi kenn ku nekk indi njabootam am na ñoo xam ne dañoo indi koo xam ne mësta dal am na ñoo xam ne indi nañ ñoo xam ne jotoon nañoo tàmbali ñooñu jotoon a tàmbali am na ñoo xam ne mokkal nañ ba fi mu ne nii ren am nañ ñoo xam ne inscrire bind nañ leen ci majalis bi ñi ngay dem ci majalis bi di jàngi xam-xam di ñëw fii di àggale seen alxuraan di beqi ak di maanaam gën a tari daal loolu am nañ ci ab lim xëy na doonte bëriwul waaye am na ci ñi nga xam ne ñoom dañ fay indaale woon seen àlluwa am na fi ñoo xam ne biñ fiy ñëw tàmbali woon nañ waaye tàmbali ba mën nañ ne amul solo am na ñoo xam ne sax daanaka biñ ñëwee dañ leen a tàmbali waatal ngir jotuñu woon a sori te lañ jàngoon itam taxul woon mu demee noonu ñooñu bari na ci ñoo xam ne nii tey sori nañ lool masalan ni ñu séddalee kaamil bi nga xam ne ñun ñu ngi ci ñaari at yi ak mën naa ne fukki weer bu ñu amee ñeenti at ci lañ waroon a wàcc bari na ci tey ñi nga xam ne dañ fee nga xam ne bi mu fi ñëw xaw nañoo feer ijji ñu ci baree bari mën naa ne sori nañ lool ñi nga xam ne moom dañ fee indaale woon dara nga xam ne moom am na sax ñoo xam ne wàcc nañ ñi nga xam ne dañ fee indaale woon donte ak feer ijji la waaye foofu lañ tolloon ñi nga xam ne fii lañ dale baa ñi nga xam ne bi sëñ bi ne baa keroog lañ mës a wax baa ñooñu te am na ci ñoo xam ne wàcc na démb rek maa ngi enregistré ki fi njëkk a wàcc tey góor mu tudd Cheikhouna macha allah yor turu sëñ bu mag bi loolu itam meneen mbir la ndax sëñ bi muy dalal keroog donga yi ñaar ñi toogoon ci kanam kenn ki Cheikhouna Ahmadul Xadim lañ ko tuddee ki ci Soxna Jaara ki njëkk a wàccaat ci góor ñi itam Cheikhouna la tudd ca góor ña ci jigéen ñi am na fa koo xam ne moom itam wàcc ci ñi fi dale baa laa wax ci ñi nga xam ne keroog bi sëñ bi ne baa ca lañ njëkk a wax baa
am na fi ñoo xam ne wàcc nañ kenn ki ci jigéen ñi kenn ku ci góor ñi kon matagul ñetti at ñu ngi ci ñaari at yi ak fukki weer mën naa ne ñaari at ak fukki weer te li ñu programmé woon dañoo jàppoon ne ku am ñeenti at ci li ñuy wàcc bu ñu wàccee nag defaat fi ñaari at yoo xam ne gën a dëgëral mokkal gi ak di beq ak bind kaamil noonu lañ ko programmé woon waaye xam nga njàngum alquran moom da ngay teg programme bi nii waaye nag ni ñu koy defee mooy programme bi du tënk kenn ki mën a jàng lu ëpp liñ programmé dañ koy bàyyi mu jàng ki mën a jàng ki nga xam ne da cee mën a yem ñu bàyyi ko mu yem ci ki ko mënut ñu def loo ko lu mu mën loolu moo waral nga gis am na ñoo xam ne fi mu ne wàcc nañ te fi lañ dale baa am na ñoo xam ne bi mu fi ñëw indaale nañ fi dara te wàcc nañ ñeneen ñi tam sori nañ lool am na fi ñoo xam ne fii lañ indaale dara mokkal nañ ba ñu ngay jàng xam-xam am na ñoo xam ne nag ba tey moom tubaarkàlla seen biir doy na waar dese nañoo dox waaye nag xam nañ ne loolu moom moo daare alxuraan ñoo ànd alxuraan ñëpp mënuñoo maase mokkal ko ci rub boo xam ne suñu borom a koy sédde moo tax ñi des ginnaaw itam dañ leen di jàppale suñu kem kattan waaye duñ tax ñu tayyi ci wala ñu toq ci daal يا بر رحمتك ارجع عندنا من عمل نكسب فاغفر لنا waaw nekk la ñuy def ba tàbbi ci de moom ba ci jiitu mooy suñ bi joxe ndigal loolu nag ci sëriñ bi la aju suñ bi mooy seet ba xam ne war nañoo dolli donga yi mu ne nañu dolli donga yi bu boobaa fi ñu baaxoo jaare ci mboolem bànqaas yi complexe bi mooy ci plateforme bi la ñu ubbi daal di ko yëgle daal di joxe adresse ba ku bëgg a inscrire daal di inscrire bu ko defee nag bu ñu inscrire ba noppi liggéey ba ca topp ñu ci war a def ko ku jël rek ñu daal di jokkoo yow ne la jël nañ la waaye li jiitu moom ci ngir man fee dugg mooy suñ bi joxe waat ndigal ngir nañ dolli daan donga yi waakala في ظاهر وباطن وبالخفول وكن معيذنا من الوباء waaw ndax xanaa sant leen ak gërëm leen te ñaan suñ borom Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom bàyyi ko fi ba yéen yi mu àgg ci kanamam mu fekkee ci lu bare yomb na suñ borom maa ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Touba mu defal ñu ko di ñaan Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom la sëriñ bi wóolu ci liggéey ba teg ko ci loxoom yàlla defal ko ci ndam mook ñi mu ko àndal ñëpp yéen it ñu ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal dimbalu suñu borom ak tawfiqam aleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf عليه والآل بأفضل السلام وسبه ومسكني ختيا سلام وسكن نفسي وزدني علما يكسف في الدارين عني هما وطهر القلب وزدني يا وعيني في طاعة يا ربي وجل يميني كصحاب في سخاء ميمونة في سدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع الطريق يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق بيسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المصفى المخلب والآل والصحب وسهر رجبي جلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم صديقي وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق اجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وحلمي